ay cogalay maa ngi ki nga xam ne nag mooy Daba Seye borom Grand Théâtre Séri Mor Mané maa ngi lay nuyu sama sœur bi. maa ngi kontaan ci yow bu baax di nuyu waa Infos Rewmi yëpp di am mbégte tey daje ak yéen Grand Théâtre ci guddi gu mag yi nga xamante ni bokk na ci suñu diva yi ndaanaan la franchement ñun dañ koy ñaanal gudd fan. dama ñëw parce que ñëwaloon na ma dama ñëw parce que musique sénégalaise ñoo xewlee donc ay pàcc yu bëree ma indi tey. mu nekk ndaw nekk ci li nga xam ne mooy yoon bi te kenn ku nekk xam na ni yoonu aar dafa gudd te bëri ay xaaxaam loolu loo koy wax. mu jàpp rek moom ni mu tuddee boppam lion la jàmbaar la gaynde la donc nekk jigéen yombul mais mi ngi ñafe mi ngi fighting boobu ba léegi nekk ci yoonam ànd nag ak groupe Prince Art ku ne mel ni Ibou Ndour mu koy jàppale mu ne ci yoonam tiiti daal ci kaw ci kanam waaw. daal di nag jóge woon ci Grand Théâtre daal di génne album boobu ba léegi nag Daba yaa ngi ne teg après Grand Théâtre bi Daba ci loo ne. dama pare Grand Théâtre amoon tournée européenne bu mag def Bordeaux Italie Torino Bra Bergamo tooguma boobu ba tey ci tournée internationale bi laa nekkoon mais actuellement nii ñibbisi naa Daba Seye is back war a ñëw nag nekkaat ci yoonam affaire yi moom ndànk-ndànk rek doo yàkkamti waaw. est-ce que Daba yaa ngi tëgg ay soirée ci boîte yenn yi pour fan si di la fa fekk. waaw instant bii may wax ak yow nii ñu ngi waaj a def ci benn Cheikh Kacha mun naa ko wax sax ñu ngi fay waajal benn affaire boo xamante ni léegi rek du yàgg dinañ fa dem woo fa suñu fans yi ndax ñun yàlla daf ñu jox ay fans yoo xamante ni mënuñu dem ci yenn lieux yi mais mun nañu fekk ci yenn place yi nga xamante ni mun nañ leen faa woyal incha allah yàggatul dara. guddi gi nag xam naa daa am loo xam ne faaw ma dama lay jaale nag koo xamante ne nii daa bokkoon ci yow muy Zula xanaa di nga ñu mën a wax dara ci moom. waaw sama doom sama rak sama xarit moom moo yàq sama tabaski yëpp franchement ndax dama ko gis ci bi mu faatoo fekk ko ci morgue bi avant muy faatu suñu borom di dogal mercredi boobu ñoo nekk ba 9h du matin donc mbir suñu borom la donc yàlla kenn du xëccoog moom te du jël ku mu soxlawul kon ñu ñaanal ko rek Firdawsi nekk këram. waaw maanaam Titi dafa nekk xale boo xam ne dafa yëg artiste yëpp def ñi ay magam def ñi ay yaayam loolu moo waral tey ñun ñëpp artiste yëpp kenn desul ñëpp a ñëw ci bés bi te bés bi nag day neex de day xuyum ndax kan sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq kooku nga di koo xam ne doomu sëñ Fallou direct la te koy génn yaakaar nga sëñ Fallou juróom ñaari sëñ Fallou doy na lee may xanaa xam nga waa dina ma neex mi ngi ci yoon bi dina ma neex mi ngi ci yoon bi di ñëw di nuyu waa Diourbel gépp maa ngi leen di nuyu ñëpp nag kontaan lool macha allah bébé merci